nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nitee. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nitee jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg. moom yaakaar kon jigéen ñi ak góor ñi ak borom dëkk bi ak imam yi fi fekk ak jeunes yi président Khalifa kontaan na ci teeru bi ko teeru andi fas yi dekkalaat cosaan dekkalaat aada dekkalaat culture kon dama wax ni am ngeen ndax pàccuñ seen bopp bu baax jërë ngeen jëf tey nag li doonoon suñuy tànk ànd ak président Khalifa ak coalition Khalifa président dañoo ñëwoon dox si mbokk mottali suñu yéene ci askanu Sénégal ñëw waxtaan ak yéen jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci sàmm gi jafe-jafe ci mbay mi jafe-jafe ci napp gi ci njàngum gone yi ak ci jigéen ñi loolu moo indi fii tey président Khalifa ku leen xam ni da ngeen gëm seen bopp bëgg seen dëkk te nangoo liggéey te président Khalifa doomu baykat la comme yéen te fàttali seen bopp bu baax a baax waaye tamit dama leen di fàttali seen i carte d'identité dem leen ngeen jëli seen pièce d'identité ndax président Khalifa dafa bëgg ñëw ànd ak doomi dëkk bi defaraat mbay mi ak sàmm bi loolu nag carte d'identité moo koy maye. ay ca mu ngi noonu kon di leen gërëm bu baax a baax mu ngeen may ma tuuti ma présenté leen délégation bi nga xamante ne nii moo ànd ak président Khalifa. président Khalifa mu ngi ànd ak coordinateur de Tambacounda Lansana Kanté tàcc leen ma ko bu baax a baax a baax. monsieur Lansana Kanté moo nekk nii may leen ko loxo bu baax a baax a baax a baax waaye président Khalifa mu ngi ànd ak ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté kenn fii ci Sénégal ñëpp ñoo ko xam muy Ali Kouro Diop may leen ko loxo bu baax a baax a baax mu ngi nii toog mu ngi ànd ak koo xamante ne nii démb ba tey ñoo fas yéene ànd démb parti socialiste ba fii nga xamante ne nii foofu la Khalifa toll muy camarade Alioune Dia moo toog muy may leen ko loxo. le coordinateur régional de Thiès Tivaouane ñun ñëpp xam nañ ko kooku mooy Sidi Ahmed Lo may leen ko loxo moo toog nii suñu waajur ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni tam mooy imam Bokar moom tamit yegg si na mu ngi fii ànd ak les ambassadeurs taxawu Sénégal kon nag mbokk yi duñu guddal dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi ndax ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal dafa metti dund gi cher na askan bi sonn na te lu dara waralu ko lu dul ñoo xamante ni dañoo yor yëpp Sénégal yorin boo xamante ne ni jéggi na day wa macha allah dañuy dugg ci waxtaan bi jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Samba Amadou Dia ñu may ko loxo bu baax a baax a baax. alhamdulillahi rabbil alamin ina waɗi en
Khalifa woni pale mujjo wonnal damal pale mujjo woni damal pale Khalifa maagi pale on malama on keɓi wuri on dañi président mo nawɗon ha pale ha jooɗi mbimi jette Allah jetton jinnaɓe mone seerenɓe mone noon luminaɓe ko tagi jetton Allah jetton seerenɓe mone luminaɓe ko jibinɓe Abdoulaye Harouna Mbaye so nene jibini kadar musidɗaɗi cikaku ɗum aybaɗi aybinani en ɗuɗu hettude Allah oɗo Abdoulaye Harouna Mbaye eɗen ɗaɓirima mo waɗani ɗum o addani en ɗo ko Fouta fo yiɗi o addani en ɗo ko Sénégal fo yiɗi o addani ɗo ko aduna ko ɗo fo yiɗi Khalifa Babacar Salbale buuru Guédé buuru Waalo Salbale président de la République du Sénégal soyez bienvenue emin mbima bisimilla ɗo e lugge emin mbirima bisimilla ɓerɗaɗen labde avec plaisir emin jiɗanma Allah ɓe yiɗanma yimɓene jiɗanma emin jiɗanma naata fale Allah ne kadi mi hoddiri a naata fale a woni sababu ala naata fale ɗum noon min mbima bisimilla an eɗe garduɗa an e délégation ma onon fof bisimilla mo ne lugge bisimilla mo ne département Podor bisimilla mo ne arrondissement Sandé bisimilla mo ne commune de Mbolo Biral bisimilla mo e village de Ligitoroɓe avec nos représentants avec nos coordinateurs avec nos gouverneurs Abdoulaye Mbaye ɗum noon mi yiɗa jinnaɓe Allah jarama on jarama luginaɓe oɗon ɗo gila tisubar gila takkusan ha heeɗo ñalawma min mi woni moon min yetti on Allah jarama on jarama assalamu aleykum Babou Samb wonto ha wiɗo henanade ko walla sam joguiɗo hen communication ko haali président Khalifa peut-être won programme mo jogui pour yaltude Sénégal e oɗo situation mo woni je crois que introduction makko o haali hen ndema o haali hen awa o haali hen gaynaka donc mo haali awo ndema e gaynaka je crois a woni tenku Fouta mo wi Fouta ko ɗeɗo gueɗe tati goni ɗo hen e sen jumani en jiino won leader ari ɗo henna mi wawi immude e ndema o dawi o wi département Podor ala doléance kono eɗen fof hande eɗen gandi ɗum ɗon ko wona haala Allemagne parce que ɗo e Fouta plus précisément à Lugge fof ko urgence tout est urgence ɗo e Lugge ɗo e commune mo Mbolo Biral donc je crois président Khalifa Sall monsieur Abdoulaye Mbaye bu ñu waxee monsieur Abdoulaye Mbaye kenn dootul laam-laame peut-être xam-xamam parce que nekk na cadre nekk na xamante ne intellectuel de haut niveau la mais aussi su ma waxee monsieur Abdoulaye Mbaye damay sawar parce que tout Lugge est témoin ci acte yi mu posé fii ci dëkk bi emploi dañuy faral di wax nekk ko bandum peut-être nekk ko bandum ñu koy interpréter d'une autre manière ñu xaw ko yóbbu ko côté boo xam ne dafa négatif mais avec Abdoulaye Mbaye nekk ko bandum boobu day am beneen sens am beneen dimension mooy lan bu ñu waxee nekk ko bandum en wolof dañuy faral di wax nit ay garabam ñun Lugge yàgg nañ am ay problème y a pas mal d'autorité mais à chaque fois ñu am problème peut-être buñ toll ni ñu sauvé moom Abdoulaye Mbaye donc je tenais à préciser cela du ma yom sauvé de fii ci Lugge rek nii du so je crois que Khalifa Ababacar Sall président ñu nekk doomu Grand Yoff man de 2003 ba 2020 maa ngi dëkk Grand Yoff dëkk Pël en face école Maguette waxoon naa ko fi dama koy waxaat peut-être moom mu nekk doomu Lugge naa bi di jëriñ waa Grand Yoff parce que dañu doon toog réseau ONAS bi bloqué
am problème mu nekk cadre ONAS benn coup de fil vigile yi da koy woo dañuy toog ba jékki-jékki gis peut-être ñu am solution mu décanté donc njëriñ la yamul lu rek fii ci liggéey mais jéggi na frontière yi kon boobu ku jàpp ci monsieur Abdoulaye Mbaye je crois que ni jàpp nga ci koo xamante ne li nga compter ci moom pour développement territoire bi mais aussi li nga compter ci moom pour développement Sénégal donc je crois que doléance bi ak jeunesse bi ci yeneen secteur yëpp mënoon nañ cee ñëw mais comme que dafay gudd aussi peut-être dañuy tënk rek ñu leen lam juste bi la waaw donc so ɗum ɗon yawti wadde hannde woni ko haalantoo ko carte d'identité ji ɗi goote men fof yo yaha waɗa récupéré carte d'identité mum je crois que ɗum woni message o il est temps itten ɗo henno systéme mo ngannduɗaa walla régime mo ngannduɗaa o peut être wonkoɓe garɗo men promettre mais hannde enen fof en njii donc régime maɓɓe walla gouvernance maɓɓe c'est soldé par un échec par ce que haa jooni koɓe gardumomen dikko côté emploi je crois ko hannde ɗum wadde problème éducation haa jooni ça ne va pas e goɗɗum kala secteur mo ƴettuɗen hay so woni ɓe mbaɗi goo ko heddi ko ɓurten heewde donc je crois que il est temps goto men fof yaha ƴetto carte d'identité mum pour un changement pour rupture moɓe jeeynomen gila nden haa jooni o mbawen dende rupture pour Sénégal fawen ɗum e rail de l'émergence merci Ibrahima Dia merci Ibrahima Dia merci salamu aleykum lugenaɓe salamu aleykum Halifa Sall a salminama an e yimɓe ma Halifa Sall min coyninoma taw min jiyanima hande min jiima e nder lugge min beltima no feewi emin ñaago Allah tan ko jilloɗa ko yo Allah rokkuma ɗum Halifa Sall min darnimin ɗo ko minen rewɓe lugge groupement e famde lugge ɗum darni kam ɗo hen e nder terrain he darni kam ɗo henne kadi ko babam Ablaye Harouna eyyi mo yettani Allah yettata sababu mboɗo yetti Allah mboɗo yetti sababu Seydi Mbaye emin ñaguilno oɗo ñalawma ya dañ ɗum gadda ɗum nder lugge hande emin mbawi wiide alhamdulillahi rabbil alamin Allah min wi tali tan fata fata guiyamen emin noonno kumpa amen min calmini on noon min juurima on ɗo e dental lugenaɓe fof salmini on debbo e gorko suka e mawɗo on mbiyaji sibile mon ɗo ha lewru ndu ma min kettani min kaɓani minen rewɓe lugge noon min ñaagoma an Aliou Sall so Allah joƴƴinima e dow jam beele emin fofto komin tampuɓe sukaɓe men ko tampuɓe sukaɓe men nana gafɗi diplôme aji mumen dañade liggeyaji sukaɓe men nana gafɗi liggeyaji mumen dañade liggeyaji emin ñaagoma dental lugenaɓe yo won ko dañi emin ñaagima minen rewɓe yomin dañ police eji min daña fof komin poftuɗi komin tampuɓe min tampi min keeli min maayi a ñamata ko dole a jooɗetako a foftatako aɗana doga tan aɗana doga komin dogata ko haydara fittani sukaɓe amen dañɓe diplôme ɓe so dañi liggeyaji dartin minen mamin marka mum mamin poftu ɗiɗo kay fof fidde jinnaɗo mum enen mbima noon bisimilla ma yo Allah hokke ko mbiɗonɗa ko minen rewɓema koko dow bisimilla ma e galle bisimilla mi salminide communauté mi salmini communauté liɗa Moro Birane fof mi salmini rewɓe lugenaɓe fof sukaɓe mawɓe rewɓe worɓe no fof mi salmini on mi wi on jarama gila surtout subaka ha joni enen fof eɗen ɗon joni gila 8 heures subaka ha heeɓi joni 23 heures hay goto wotani galle mum enen fof eɗen ɗon joni e ceero makkikal makki salmama jeeri bisimillama makkala jarama bisimillama e galle merci beaucoup président merci beaucoup emin mbi on assalamu aleykum oɗon emin calmina moɗo fof inde mum e yettode muɗum emin jafno on e oɗo waktu momin gaare moɗon kono hunde fof sa yii ene waɗi sababu sa yii min kirdini wona sago amen ene wayno kadi ɓe mbaɗaten programme nde kono enen fof en gandi programme o sa yii neɗen helle bottari
sikkano arate ko ngalaw kono sa yi hunde nde wayi no wayni ko hoɓɓe men tedduɓe ɓe tijjino ɗen ɓe ɓe ngari koye wendoɓe ɓe ɓe ƴetti ko duuɓal fajiri ɓe nduuli fajiri ɓe lelti nde ɓe lelti nde ɓe ñawli ummade ñawɗen fuɗɗade ko ɗum addani en ha hirdini hen emin yafno ene on no feewi par ce que emin nganndi jonde nde juuti e moɗon kono waade koye politique wona politique neɗɗo jagata sago mum tan koko wayni kala politicien mo ngannduɗa o eɓe heewi arde heure on wiyete ko wa politique mum yarani no yiɗiri ni kono kala jogiiɗo yimɓe toujours a wawata wadde respecté heure par ce que yimɓe jaggatma goɗɗaɓe nde doppitima ha jewta dañde lekkiji no heewi addude caɗele kono ɗum ɗon fof e waade noon haɗa nadde mbulli yewtere he e présentation délégation mo mbaɗan ɗon o ɗum ɗon ko présentation délégation mo ganduɗa kañum ummi Dakar ɗum woni to e président Khalifa Ababacar Sall heddiɓe ɓe dokkanmi hen ɓe ko bandiraɓe men ɓe ganduɗa ɓe enen liggondira e mumen ɗo e nder département de Podor ene wayno présentation mo ɓeyden hen o ɓe woni Moutar Ly kanko woni coordinateur départemental Taxawu Sénégal enen omo wondi Kisma Silla woni coordinateur commune mo Médina Ndiadji omo wonde Mamoudou Sy woni coordinateur communal mo Bokke Salsal ene wayno ko ɓeeɗo ɗiɗi e meɗen e responsable du département ɗum gondi ɗen e wondude kadi e Ablaye Ndiaye yimɓel Ablaye Ndiaye mo bara en jefey onon so oɗon ganndunu ñay fof mo haalete kadi ko jañiyanke mawɗo o woni Ablaye Ndiaye mo bara on e jeɗɗo présentation ha joni oɗo woni élément Racine Kane mo Kébou kamɓene eɓe jogui mouvement ɓoftowo Khalifa Sall eɓe gonɓe jannude debbo ene wiye Aissata Kane e wondude kadi ceerno men Racine Thielo ɓen fof jeeya koye mouvement o mbaɗi créé o ɓen fof koye département he ndinnan mouvement wiyete ko SOCAP solution Khalifa président ɗum noon gandon ɓe kettinon min élément Racine Kane koɓe woni eyi bandiraɓe min lugginaɓe min beltima Allah jarama on jarama duwaye mbayi kalɗo ɗo oɗon ɓuuri min no andude oɗon gandi ko nafowo ɓe mbi nafowo nangete ko juuɗe sappo nafowo nangirte ko juuɗe sappo nafowo nangirte ko juuɗe sappo o ardi koye nafowo woni Khalifa Ababacar Sall Khalifa Ababacar Sall nafi Sénégal hande oɗon gandimo e laamu Léopold Sédar Senghor ko ɗon o jibina ko ɗon o muyri ko ɗon o andi fof jibinaɓe Léopold Sédar Senghor on andi Sénégal comité état ko comité laamuji ko kamɓe jiɗi addude ɗum e Sénégal sen dañi arrondissement Saldé ha hande ni wiye commune aji ko kamɓe ɓe gaddi ɗum o hoyi hen o wonde biyeteɗo Abdou Diouf yaɗanno ɗo e département Podor ko yimɓe mawɓe duwaye mbayi woppataka witena eɗen mbiyanno ɗo Oumar wene beddi wene eɗen mbiyanno Cheikh Nadi Garmet eɗen mbiyanno Aboubacry Kane Saldé eɗen mbiyanno Sidi Mbayi Bokke eɗen mbiyanno Kadir Gueɗene Beɗel eɗen mbiyanno Lobba Fall Cubalel eɗen mbiyanno Bobo Seck Ndioum Daoud Djibril Niang Dawro Sy Ndioum Daoud Djibril Niang Touré Ndioum Daoud Djibril Niang isi Daoud Djibril Niang tola muro bolel e kamɓe fof ɓe liggiti koye maɓɓe eɗen gandi laamu ko Allah noon hokkata laamu nde Allah hokkita laamu ɓe dadi
alternance woni Abdoulaye Wade ari Abdoulaye Wade nde ari de waɗi ko maari to amen to Dakar o liggaaki e yimɓe ɓe o liggidi ko heewi koye privé woni kamɓe ɓe ƴeewata ko ɗo ɓe kodiri galle Dakar fof ɓe peccima ɗum ɓe mbaɗi ɗum hoɗorde ɓe ƴettiri leydi fof ko wiyete foofie ko enen eɗen poti hulde hannde oɗo sahaa Amadou Ba woni ko impôt domaine kanko wonɗon directeur amen Amadou Ba anndi ko leydi men ndiɗo gese men ɗe so heɓi ɗum o sottot ɗum tubu bon yo haala noon ngannden ɗum Dakar fof leydi ene kokkama neɗɗo noon sadi yiɗo laamu a annden to kuccuɗa enen mbumɗen koye nemo mbumɗen koye ngawa mbumɗen koye ɗum ɗon eɗen poti nambude ko jeyɗen ko ene weeɓi noon ko ɗiɗi laamade ngara fuuta miskineɓe miskine fotaani fuutede miskin fuutataake wolɓe ñamnine wolɓe haarne kadi yurme oɗo Halifa Babacar Sall ko ɓurmo yurmaade innoma aade woodaani kaldanmi ɗum ko Allah hannde ko jamma dimanche jamma alet no fayi altine hannde kala ko duwaaɗo jaaɓe way kono jamma aljumaani somi haali ɗuɗɗo e galle duwa en mbayi woɗi namowɗo moƴƴo omo yaade fasiɗaɓe emen mawɗiraɓe emen foftoraɓe fottali kaalirmo ɗum ko sabu Allah pilen nandon carte mon ɗe wala haalis fof forde ɗum allahuma amin donc bandiraɓe ko kalmi ko rewi oɗo yaagi on ñande le 24 février 25 février goto ɗo fof kartal mum timen ene ɓoye men ƴette carte mon ɗe ganden ko hani ko tan gokanto yo wone mon timmi goto fof kadi liggono goɗɗo awa heewa nokku ono o heewi nokku ono fuuto joguiɗo sérine joguiɗo bandiraɗo yo haalde mum ko Halifa Sall noon tomo inchallah mbaɗi toon Allah jarama jara mu ànd ak suñu tonton moo xam ne bii il était instituteur à un conseil directeur d'école Kébasso mu tudd Daouda Djilou Niang def ci ñooñu ñoo impliqué politique si dëkk bi depuis boobu ñu ay politiciens moom ñun nag yàlla dogal na aussi ñu ngi fësal ci sa programme wax naa ne mbokk ñu sa jaar-jaar kamɓe omo yiyaton o woni invité o woni ministre d'abord laabi limtilimtilɗi o woni député laabi limtilimtilɗi o wattindinimo wonde maire Dakar laabi ɗiɗi te nde wonata maire Dakar laabi ɗiɗi fof taw o wondani e laabi o cerniɗo laabi donc président xam nañ sa jaar xam nañ aussi ñu ngi wax ci keppaar yoo xam ne yëpp fédération ak di ñun ak aussi li nga marqué ci parti socialiste man yàlla dogal na si cadre CAPS laa bokk si sa cadre mouvement laa bokk te yàlla dogal na aussi liggéey naa si sa programme man la ñu dénkoon la commission de l'eau, l'assainissement et les barrages. Donc fii suñu jëlee suñu jafe-jafe ñu am fii mooy sànq sama réunion on commencé woon nañ ci waxtaan depuis Barroso Diagne ak Salde ma ñëwaat ci tuuti rek secteur par secteur très rapidement su ma jëlee courant bi ñuy wax nii waxoon nañ ne sànq commencé moo koy gérer commencé yi dafa am délégation boo xam ne bii c'est 25 ans une concession de 25 ans commencé bu ñu ciy projet mooy dafa am 4 séries d'abonnement type S1 S2 de S4 S4 bi moom moo mujjee yaa ngi war a servir à chaque fin du mois 7500 ou 7300 léegi dañuy wax ne soo chargé soo ko consommé da ngay fayaat léegi lu ci nekk aussi mooy soo tëjee sa kër tukki kenn nekku fa tàlloo dara soo ko nekkee acteur bi soo ñëwee da ngay fay at bi yëpp bu soxlaa rétablir nga fay ñëwoon si topp loolu yëpp ñuy jooy la loo xam ne ñun ñooy jubbanti la te keneen koo xam ne bii aussi day xeex si chômage moi je ne comprends pas ñu toll noonu si alal nga koy jox ay doxalin seen marque moo fi nekk mais concession boobu léegi xëy na mu egg biiram les 25 ans su fekkee la nga ko dem nag si sa nguur ñu seet ba nga fexe nañ koy duggante su ma ñëwee si secteur hydraulique bi ngay wax
yàlla dogal na man je suis un élément de l'hydraulique maa ngi commencé liggéey à l'hydraulique en 1981 à l'époque vous connaissez bien on était au bureau communal avec le ministre Adrien Senghor boobu secteur de l'hydraulique n'était pas élevé en département ñu ngi élevé secteur de l'hydraulique en département avec l'avènement de l'arrivée au pouvoir de monsieur Abdou Diouf quand il a fait la tournée dans le Sine Saloum mu wax première doléance ndox deuxième doléance ndox troisième doléance ndox mu indi ce département bi en ministère mu jox ko Samba Yalla Diop pour nouveau secteur ñu mën a nettali donc man j'ai été agent du ministère de l'hydraulique foofu laa nekk ba ñu créé ONAS bi ñu créé ONAS ñu ne comme secteur de l'assainissement bi noonu la nekkee noonu la ñu demandé ñun ñu dem à l'ONAS donc hydraulique fii ci diwaan bi on avait des forages ruraux yi étaient gérés par des comités de gestion villageois comité de gestion villageois yi ñu ngi leen di mën ay ASIFOR mais temps yi semaine yi passé am na structure bu ñuy wax structure SDE rural bu ñëw fii war a si nekk société de délégataire boo xam ne ñu dafa signé convention ou bien contrat avec le ministère de l'hydraulique dafa war a récupérer l'ensemble des forages ruraux moo koy gérer di facturer comme seen eau ñu facturer loolu nag population bi commencé nañ ci am yàqare parce que ñooñu xam ne ni tôt ou tard dañuy yokk tarif yi te su boobaa aussi dina nekk ci population bi. comme que SDE rural boobu day soog a démarrer mën a duñ koy évaluer ndax am na performance wala am na défaut mais suñu sukkandikoo si yeneen société délégataire yoo nga xam ne ñu ngi Sine Saloum ñu ngi Thiès ak kii ay problème desal waaw ñun ñaa ngi jooy tarif yi dafa cher leneen bi mooy forage yi day panne des mois et des mois ces sociétés privées là n'apportent aucune solution pour les populations donc il faut que les gens bi xam ko incha allah boobu nga xam ne ci pouvoir loolu la ñu dimbali loolu nag li ko gën a indi mooy l'effort qu'on a créé là l'effort devait remplacer la direction de l'exploitation et la maintenance mais malheureusement l'effort dafa dévier nekk si ay yeneen prérogative yoo xam ne moo tax ñooñu encadré société délégataire privé yi ndax ñooñu def seen liggéey bi ñu waree ci mbéy mi sànq fi ñu traversé si lii jën pété ñun foofu suñu ci wet foofu la nekk amoon na ñu dafa doon ñu fi doon xaar pour si ñooñu dafa benn halte bu ndaw ñu won la périmètre yi mais malheureusement kii jiite woon délégation bi dafa amoon réunion à 17 heures mënu woon xaar moo taxoon finalement mu dem avant notre arrivée donc fii aussi culture bi fi am mooy suuf mutuelle mais léegi fii si suñu gox bi tawatul comme il le faut donc li si gën a bëri nit ñi se braquent pour l'exploitation du riz mais exploitation du riz bi dematul béykat bi comme ni mu waree parce que société d'encadrement yi le société d'encadrement SAED dañu teg bor yoo xam ne population yi attanu ko bor yi nii lañu demee si nit ñi ñu dem campagne war a béy dañ leen di jox semence engrais bor jox leen engrais bor bon le coût de l'hydraulique station d'essence pompage bi ñu fa def est alimenté actuellement à l'électricité il faut que ñu fay électricité bi soo dajalee boo ñëw yëpp dañuy wax paysan bi soo góobee soo récolté tu peux payer de deux manières en nature li nga récolté da nga si di 12 sacs 50 kilos yi en riz paddy moom ngay fay su fekkee bëggoo fay en nature nga déglu sa 65 000 ou 85 000 en espèces nga fayee loolu nag dafa teg nit ñi bor ba nga xam ne kenn mënutul béy léegi on n'a pas exploité ça terre daañu di boy et ici on parle comme vous l'avez dit ça faut la région du fleuve là comme Casamance pour être la Californie du Sénégal mais malheureusement exploitation voire ak financement bu ci war moo amul moo tax nit ñi nekk si ñàkk léegi nit ñi ay bor kese lañu ñu béy comme suba beneen bi aussi il faut ñu yokk aménagement yi parce que wax nañ la ko fa de sànq
fii hectare bu nekk 3 personnes moo koy séddoo ku nekk am 0,13 loolu soo ko béyee lan la mën a apporter ça n'apporte rien donc loolu moo nekk ci nit ñi. beneen secteur bi mooy santé bi yàlla dogal na am nañu fii ay des centres de santé fekke am na boo xam ne c'est de l'administration Dalay am na kii de Agnam am na encadré par des hôpitaux de Mbour hôpitaux de Ourossogui mais hôpitaux yooyu dañ leen bëgg vraiment ñu yokk équipement yi ba nga xam ne équipement yi su doyee nit ñi dinañ mën a faju fii yéen fii moo gën li ñu dem Dakar xatal foofu seen mbokk yi te encore ñoo ñu dal Dakar am na si ñoo xam ne peut-être sax lu yàlla xam dem na seen loxo jotul seen ginnaaw donc surcharge yi dañ lay nekk mu nekk problème kii malade bi fa ñëw mu nekk problème boo xam ne lu moo ko dem ci wàllu éducation lu gox bi bëgg mooy pour créer une université à cet niveau, une université au niveau de Podor, quelque part au niveau de Podor. Vous mettez Podor ville, parce que Podor ville est isolée. Dans la université, vous pouvez même peut-être quelque part ici. Nous avons le rôle, si nous avons Dakar, wala région te amuñu fa ay correspondant amuñu fa ay ñaati loolu day gàllankoor ci lu bëri man dëkk naa Kër Massar avant ñu koy ériger département mais les populations de Kër Massar avaient fait la revendication d'avoir une université mais autorité yi ñu leen tondi mooy la carte universitaire n'a pas prévu ça mais loolu mooy nag carte universitaire bi ay nit ay doomu aadama ñoo toog xalaat ko tër ko mais fii Kër Massar nga xam ne population la boo xam ne ñu passé na plus de 380 000 habitants y a plus de 139 quartiers soo xoolee soo xëyee nga bàyyi sa oto sa kër nga dem garage Kër Massar nga gis nga dem yaay ñu ràññee di xëy suba dem Fann wala ci université da ngay tiit mënatoo fixer ces gens là créer là-bas une université donc balaa ñuy mel ni Kër Massar donc bu ko état bu defal ni ci université au niveau du Fouta suñu xale yi leen ci donc loolu mooy ci suñu doléance yi éducation leneen président ñu bëggee rek jukki tuuti mooy comme ni mu la ko waxee woon sens yàlla dogal na maa ngi bokk TAPS bu ñu tàmbalee bind sa programme de société commission bu ma bëgg woon moom laa la wax léegi ñu au assainissement et les grands barrages donc yàlla dogal na si commission boobu moo doon sa bëgg yow li nga bëgg ci wàllu ndox tënk nañ ko foofu résumé bi rek lañ la jox keroog bi fi ngeen rencontré mais soo demee dinaa ñaan mag na ko ba Ndiaye wala le professeur Abdoulaye Mbaye bi nekk Bruxelles bi doon synthétiser liggéey yi ñu jox la le rapport livrable boo xam ne nii mooy rapport de base foofu la ñu sukkandikoo pour defal la le résumé rapport de base boobu le livrable la indil na mboolem xeet yow bi lay wax lan la ñu wax foofu luñ fa wax mooy on doit récupérer les eaux usées on doit récupérer les eaux usées traité ko jox ko béykat yi on en a commencé mais il faut ñu yokk ko soo xoolee léegi avec l'ONAS y a un protocole tripartite entre l'ONAS la FAO locale et les populations la petite finance c'est-à-dire côté Côte d'Ivoire bon côté Lopat Fall ñooñu dañuy pirater réseau bi rek dëkk bi beneen étude am na foofu aussi bi ñu woowee étude technique boobu aussi dañu traité eaux usées yi normalement ce qu'on avait prévu c'était de cette eau-là de canaliser ça, donner ça aux maraîchers, décrocher les maraîchers là des forages yoo xam ne ñooy alimenter Dakar mooy temps boo xam ne bi Dakar dafa moom pénurie bu tar loolu la ñu prévoir mais étude boobu am foofu di nelaw incha allah su projet ñëwee foofu dimbalaan bokk beneen bi waxtaan nañ peut-être en privé yaa ngi wax ne yow on ne peut pas concevoir
mu nekk un pays sahélien muy jël ndoxu taw bi di ko sànni si géej mais c'est prévu si étude boobu c'est prévu ndoxu taw boobu dañ koy récupérer nettoyer ko ay mbedd arroser ko ay plantes on a prévu des bassins de station on a prévu des méga bassins on a prévu di jël sa parcours bu baax a baax xam nañ sa jaar jaar bu baax a baax xam nañ sa xam-xam bu baax a baax xam nañ sa maandute bu baax a baax mais man Abdoulaye Ndaye joxoon moo ma indi si yow joxoon boobu nan la demee tey dinaa ko wax joxoon boobu ni mu demee maa am benn kilifa bu mag benn góor yàlla wala ñu tuddee ko Serigne Casamance la dëkk yàlla dogal ñu xamante ci sama circonstance liggéey mu naw ma lool fonk ma lool bëgg ma lool def ma xam mu may gane si di ñibbi mu may gane si di ñibbi benn yoon mu ñibbi Casamance fàtte woon naa sax ba benn bés mu woo mu ne ma yow est-ce que xam nga Khalifa Ababacar Sall temps yii yaa ngi ko léegi avant 2010 avant 2015 ma ne ko boobu day Serigne su nekkee dama lay wax dëgg su fekkee xam mooy ñu mus a ñëwant su fekkee xam moo ñu mus a bokk jotaay xaw ma su fekkee nag xam ko si télé yi xam ko si journaux yi xam jaar-jaaram li may lire dans la presse loolu moom xam naa mu ne kooku noo mën a def man naa la yónni si moom fexe boo mën a def demal ci moom nga ne ko man maa wax am na biteel yore réew ci day yore réew ci temps yooyu ci sama liggéey am na say collaborateur yu ma doon liggéeyee ku si nekk ma bëgg jaar si moom pour egg si sa yow dans un premier temps j'ai pensé d'aller à la maison mais rencontré nee na xalam su ma demee dina ma yow yaay kan wala doo kii bas yàgg Latif Thior ci sama service la nekkoon moo nekkoon extra am na fa jàll ma xalaatoon jaar ci moom mu boole ma am na ma ñëw si yow ma xalaatoon waaw ma xalaatoon jaar si madame Dieye Rahmatou Sow ci temps boobu ma xalaatoon même Serigne ci léegi ci di ex-directeur des services techniques communaux à la grande mosquée bon xalaatoon mais bi ma siy jublu yàlla dogal mooy dogal yi si topp mais si temps yii jokkoo waat nañu mu ne ma tey la gën a waalo gën a aay beneen affaire bi incha allahu taala ci tiit la yi ñu dese ci kanam dinaa la yóbbu si benn góor ñaar ñëpp xamante wuñu du si dunya du si xamante wuñu kee mu nga Casamance kii mu ngi booru Podor ci mujj gi boo xam ne fii suñu jàllee si kanam dinaa la fa yóbbu incha allah kooku aussi këree fu mu jaaroon foofu la jaaroon am na yóbbu ko si yow incha allah suñu yóbbu ñaar donc man loolu joxoon boobu moom émission su noonu passé léegi ma eggal gis nga Fuuta gi yëpp ay kàngam lañu borom xam-xam lañu Fuuta gi yëpp ay sëriñ lañu sànq bi ñu ko daan tekki tibee dafa kii non léegi ci Serigne Abdoul Aziz Sy fu muy wax fii lay wax El Hadj Malick Sy fii la jàng fii la roote ci Louga te vidéo baa ngi nii ko bëgg dafa ubbeekowul ñu yónnee ko beneen bi aussi beneen firnde
année boo xam ne bii année moo nekk réconciliation bi famille bi yëpp jubóo moom Abdou Aziz Khalif jubóo ak la famille Cheikh Tidiane Sy année boobu je pense 1980 wala kii ku bëgg dem Soleil soo demee le journal Le Soleil foofu lañ def article bu gudd def jaar-jaar El Hadj Malick Sy te wax nañ ci liggéey man gardé woon naa Soleil bi mais malheureusement dam ko retrouvé te jaraloon na ma aussi dem na dugg ma dem ba Soleil ñoom seen service bu ñu ko wax archive guddi lay liggéeyee nekk naa foofu ba 4 heures du matin pour ñu wëral ma Soleil bi malheureusement on n'a pas retrouvé. mbokk yi daa ngi leen di nuyu suñu déglu suñu camarade Mbaye junior d'abord Mbaye de Grand Yoff Diado Grand Yoff ñu déglu suñu jigéen bi loolu rek doyoon na ñoom ñu jël ñu wax ñu enregistré diffusé ko parce que li ñuy wax mooy ñu soxal dëkk bi mooy li nga xam ni moom la nit ñi di dund mais surtout mooy piste de solution loolu moo soxal mbokk gi ñuy def donc mbokk gi dañu ñëw ci nit ñi pour taataan dañu ñëw ci nit ñi pour root pour xam seen soxla seen i bëgg-bëgg seen i jaar-jaar seen dund pour que ensemble ñu trouver solution mais suñu camarade Mbaye bii wan nañu ni borom xam-xam la borom jaar-jaar la te ku ko déglu ku ko topp ku ànd ak moom des di nga am buntu ci problème yi nga am moom la ñuy dund donc camarade Mbaye merci mais surtout ma di ko féliciter parce que ci CAPS bi mu nekk effectivement am na sa taxawaay bu am solo et question yi nga xam ne moom lay toppatoo mooy man yi ma wax moom la ñuy fexe ba ndox mi jëriñ mbay mi jëriñ sàmm bi jëriñ nit ñi jëriñ napp bi merci beaucoup gars yi félicitations camarade dama di gërëm ñëpp seen toogaay bi yàgg na xaar bi yàgg na moom it xam ni mu am solo rek mooy liñ ci déglu tey nan la ñuy fexee ba faj soxla nit ñi nan la ñuy fexee ba suñu jigéen ñi dootuñu sonn suñu matu suñu jigéen ñi daañu am dispensaire yu baax suñu jigéen ñi daañu mën di liggéey daañu am financement dootuñu dox ba dee pour gën def de li ñu bëgg a def les jeunes sonn nañu tàyyi nañu mais dem nañu parce que nag malheureusement ils sont sans perspective gars yi dañuy wax rek y a combien d'agences yoo xam ne ñoo war toppatoo problème mu jeune bi ñaata la ñaata milliards la tey damaa la gën a ay migration bi chômage bi toog Dakar ak càq-càq donc li am solo mooy dañu bëgg ñun ak yéen ñu waxtaanee pour de vraies solutions aux vrais problèmes que vivent les jeunes et les femmes nan leen fexe ba jigéen ñi mënal seen bopp moomal seen bopp nekkal seen bopp doon de vrais agents de développement financement ci la mais jàngal leen liggéey ci la nan la ñuy fexe ba jigéen ñi doon am wér-gu-yaram nan la ñuy fexe ba jigéen ñi seen mbirum jigéen gën a yomb ci ñoom loolu moo ñu amoon solo nan la ñuy fexe ba jeunes yi gis seen bopp ci li nga xam ne moom la ñuy doxalee réew mi parce que nag su coow li bare révolte bi bare c'est parce que les jeunes n'ont pas encore trouvé la voie qu'il faut pour mën a bokk il faut que ñu boole jeunes yi ci développement wu dëkk bi ma ne du ma guddal wax bi parce que li doyen Mbaye doy na li Dia wax doy na li suñu jigéen boobu wax doy na jàpp nañu ko noté nañ ko incha allah
dans les solutions à mettre en œuvre ici, dans le Podor, nous en tiendrons compte pour que les populations gën a gis seen bopp ci li nga xam ne moo leen concerné. maa ngi leen di gërëm. moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waa xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg